bu ko defee ñun ñu jàngat suñu xalifa bii ci lan la nekkoon xalifa. looloo tax ma ne xalifatu sayxi abdul wahid al ahadi najlu xadimi rasulillahi bil madadi fi l fadli wal adli wal imaani was sadadi wal xawfi wal basli fi ribhin wa fi kasadi naalal karamata naylan laysa sa adadin bihi yuqiisu bi xafwin kulla si hasadi. Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad bi nga xamee ne nekk na ci kanam mbooloo mi la mu njëkk a def mooy yëg ne dafa yor responsabilité boo xam ne bu ëllëgee des ko koy laaj. képp koo xam ne nag yor nga responsabilité bu toll noonu te xam la ca ne kon danga war a xam ki nga wuutu kan la ak li nga wuutu lan la. looloo tax almasuliyatu mooy responsabilité mu doonoon koo xam ne moom la njëkk a teg ci kanamam xam ne waratuta yendal waratuta fanaanal waaye dañ koo jox loo xam ne lu mat a saytu la. moo tax ñépp yëgoon nañ ne responsabilité biñ ko dénk jël na ko ba mu jeex na mu ko war a jëlee waaye def na ci itam lam ca war a def. naka la wuutu woon Sëriñ Tuubaa ak ci lan la ko wuutu woon moo di moom ni ko ñépp xamee ku ñu tànn la ci wet yépp. jamono sax de boo fi yoree loo fonk bala nga koo teg ci loxo da nga seet loxo yooyu yan loxo la rawatina loo xam ne nag ci la nit ñi war a tënku ci seen dund gi yépp ba bu ñu wujjee ëllëg sunu borom bu ñu laajee ci lu ngeen ko jeexal buñ ko tontoo tontu la doon tontu lu wér. ku doon loolu war ngaa bàyyiwaat xel ne dafa am fuñ ko tabax. fiñ ko tabax nag mooy li ma wax ci bayit wi fil fadli wal hadli ngëneel loo xam ne nii saa yoo waree jëf ju koy ngëneel jooju mooy tax la ngay jëf lu mu metti metti ak lu mu jafe-jafe mooy doon sa ndimbal ba nga taxaw ca la nga war a taxaw. ak maandute ku ne gisoon na ne Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad nit la woon ku maandu ba àgg ci lu mu war a séq ak yow du ko cof maanaam du ko wax waxin wu leerut du ko wax waxin wu jotut waaye dana ko wax waxin woo xam ne wu leer la bu noppee jëf ko. ak lu àdduna jafe-jafe ak lu àdduna xat-xat loola seetlu woon nañ ne lu mu bàyyi woon xel la. wal imaani wa sadadi ku gëmoon Sëriñ Tuubaa la ngir xam ne moo fi wuutu yonent bi nga xam ne moo fi wuutu gaa yu baax yi lépp nag mu tegoon ko ci bëgg dëgg bëgg ak njub ba képp ku làmboo laneen lu dul loola xam nga ne moom loola du wàllam wala boo koy jëf itam da nga koy jëf ci sa ruq waaye doo ko ca boole moom. kon loolu la wuutoo woon jëmm la woon joo xam ne xettali doomu aadama ñépp xam nañ ne taxaw na ca taxawaay bu rëy a rëy bu rafet bu ràññeeku boo xam ne ku xool ci lu jege ak ci lu sori da nga daal di gis ne jukkoo ma woon ngir xam ne ki mu wuutukat mbindee fi sunu boroom yi moo tax mu wuutu ko ci ñoom itam la ko wuutu woon ba tax na xàmmee wutoon ab jullitaku ku dul ab jullit ci li muy dimbalee doomu aadama waaye xàmmee wutoon itam ab murit ak leneen daanaka xàmmee wutoon ku mu jur ak ku mu jurut ñépp la boole xool leen benn bëtub Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne mooy bëtub yërmande bi sunu boroom yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
da ko wutu woon itam ci ak tab jukko boo xam ne ku xam-xam ne ku yorum mbooloo ca lay defar mbooloo ma la bokk moo tax kum masaa jox duutoo soxla ndimbal loolu ñun ñi fi teeg ñu teew ñu bari doy nañ ci seere mu dëggal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ngën ji joxe daal mooy joxe bi nga xam ne boo ko joxee nit mu noppee laajati képp koo xam ne nag wuutu nga Sëriñ Tuubaa wuutu ko ci melo yii kooka xeet wi la nga taxawee ci seen kanam taxawaay la boo xam ne bu ko mat la taxawaay la boo xam ne bu leen di dimbale la qad anqasal jiila in xaasal rasuli jamii ummatil ardi min nuurin wa min siyami ñun ñi nga xam ne day ñëw jamonoonte ak moom bokk ak moom Tuubaa ak li wër Tuubaa xam nañ ne fa mu ñu yóbbu ci ndimbal mooy fa yonente yi fekkoon seenu xeet rek ci gindi leen ci yee leen ci teete leen saa yu waree digle ak saa yoo xamee ne war naa tere loolu la ñuy woowee husnul qiyaada jiite te rafetal aw jiitiin ngir ne kat njiit mënta ñàkk waaye toppe itam mënta ñàkk moo tax mu ñu daan wax lu ñuy jariñ di ñu joxoñ lu ñuy jariñ loolu ñépp dund nañ ko xam nañ ko buñ koy nafaraat tey baax na ñu xam ne Sëriñ Tuubaa kat Cheikh Abdoul Ahad wàcc na ci lim wuutu woon gaa yu baax yi waaye ñun kat sasuwaat nañ ci war koo wuutu nag waaye war a jëmmalaat li nga xamee ne moom la fi nekke woon kon ñun yëg nañ ne wala dañ koy wax ne ko ñoo ngi lay delloo njukkal ngir ne jaadu na wala jekk na wala dana wér ñu wax ne ñu wax ko ne ko an xaftana akramtana sharraftana faqad salimna bika ghanimina an xaftana akramtana sharraftana faqad ghanimna bika salimina an xastana akramtana sayyadtana faqad salimna bika shakirina nit ñi ñoom képp koo xam ne taxaw nga ne maa ngi ci seen kanam lu ñu tële ñi ngi xool la ngay def ak a wax lañ cay xool nag lenn lii may bëgg a wax ca la bokk mooy seen njariñ ak lu leen di xëccal njariñ ak lu leen di dàqalu lor saa yoo jógee ci seen kanam ñu xool gisuñu loola danañ am fayda ju toll ne buñ la waxu dara itam noppi waaye Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moom ñoo ngi wax ne ñoo ngi koy sant bu baax a baax tahatana min danasil fusaaxi wal jawri wal asyaani fi l aswaaq jamaxta bayna al amri bil maxruufi wa nahyi ma yunkaru fi l maxruufi jamaxtana fi kanafi l wi'aami wal xubbi fi sayidina al xadimi jamaxtana fi waadi ahli l birri wa sidqi wa sabqi kasaafi dahri alxaqtana bihim wa bil kiraami bi xidmati l maahi an il malaami defar na mbooloo mi jubbanti na leen won na leen yoon wa gën a jub ba tey ku nekk mën a jariñoo sa bopp mën a jariñ ka nga tane waaye ku amoon doxaliin la woo xam ne mënta ñàkk ci njiit te mooy leer tey wax lu leer waaye saa yoo tegee loo xam ne mbooloo mi war na ca wéy dogu ci nag mu wéy ba kenn du mën a jalgati lenn ci àqi mbooloo mi looloo tax suñuy nafaraat bis taarixam suñ ne qad xusta ma xusta min fadlin wa min rutabin bi quwati alfikri wal imaani wal adabi ahlakta damarta suu alxawmi anta bikun radaxta ahlal kibri muujibil fitan ajbarta waxtarta xayral xawmi anta bikun aslaxta ahlal xukmi fi saaka saman kon danañu gis ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad